asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a baaxoo dañuy topp fii ci Jàngat TV ñu di leen nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal tey nag dañoo fas yéene ànd ak yéen ci benn jàngat bi mooy ku ne xam ne ñi ngi toll ci weer bi nga xam ne mooy weeru safar nag bu jotee taalibe yi dañuy am benn gis-gis mooy lan mooy def safar di def ay bernde di ko jëmale ci li nga xam ne mooy bis bu mag ba muy bisu màggalu Tuubaa kenn ku nekk ak façon ba koy defee ñii di defar ay café ñii defar ay meew ñii di defar ay ñam di ko joxe loolu nag dafa bëri ñoo xam ne am nañ ci ay gis-gis ku mel ni nag Serigne Moustapha Diop Kokki am ci benn jàngat boo xam ne am na ko ci façon bi nga xam ne moom lañ koy defee mu indi ci xalaatam boobu nag la ñuy ànd ak yéen ñu dittal leen ko ñu teelu ko bu ko defee kenn ku nekk rek am ci li nga xam ne moom mooy sa jàngat comme fii Jàngat TV lañ wax dañoo fas yéene lépp loo xam ne indi nañ ko te jàpp na ne kat lii lu mën a jariñ askan wi la ñu àndandoo rek teelu ko bu ko defee kenn ku nekk def ci sa njàngat ndax jàpp na ne safara yi kenn ku ne ak na nga ko defee ak façon boo ko nit di maa defee bu nekk la nga ci jublu mooy maanaam bëgg dabu ngërëmal sëriñ bi moo la tax a jóg waaye nag yaakaar naa lenn lu nekk nag am na nu mu gënee Sëñ Moustapha Diop nag moom dafa jàpp ne lii buñ ko defee woon nii ci noonu la gënee léegi nag dañuy ànd rek teeloondoo li nga xamante ni mooy kàddu yi Sëñ Moustapha Diop Kokki doo gis ñaan xaw ma lan safariyaat yi togg di joxe rek waaw safariyaat yi mënuñoo jël penc mu amut ab ay lamp dem ca hôpital ya dajale xaalis ba xëy suba toog ca hôpital ya dem ca pharmacie ba ku andi ordonnance nga jëndal ko safariyaat yooyu moo gën nit ki am sécurité maanaam léegi ab koñam leer nit ki wér ku am ordonnance weeru safar xelam dal xam ne moom léegi des na nga ko jëndal waaye lekk xew na si bi njaayeen yi ko desee xew na lii xew na moom lekk xew na xewal gi yàlla gi dem na fépp kon safariyaat yi ci bidaay la bokk bidaay yi nga xam ne kilifa yi waroon nañ koo dankaafu ëpp na ak yàq la. jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñoo ko déggandoo noonu loolu mooy kàddu yi Sëñ Moustapha Diop Kokki ci jàngat bi nga xam ne indi na ko ci ni nga xam ne noonu la ñuy safara léegi te ñu bëri di ko defee ci façon boobu noonu léegi moom nag xalaat bi la wax